maa ngi leen di fay maa ngi tudd Soxna Awa Ndiaye Diop. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. fii mooy gétt Gandiol Gandiol mu ngi ci falaa dëkk falaa cosaanoo mu ngi ci région de Saint-Louis falaa dëkk moom laa duppee gétt gi gétt Gandiol laa duppee Gandiol laa duppee gétt gi. ah xar yu mel nan xar yu rafet laa yor sang bu baax sang bu jógee ci màggal Salman di seexu màggal. maa ngi leen di fay maa ngi tudd Soxna Awa Ndiaye Diop. fii mooy gétt Gandiol mu ngi ci falaa dëkk falaa cosaanoo mu ngi ci région de Saint-Louis falaa dëkk moom laa duppee gétt gi gétt Gandiol laa duppee gétt gi. ñaari femelle espoir ak grande femelle ak benn agnelle yooyu laa indi exposé leen. adduna bi dara yombul lépp a metti mais dañuy góorgóorlu rek parce que passion la xam nga li nga bëgg a def boo ko bëggee ci sa xol rek du metti parce que bëgg-bëgg la donc bëgg-bëgg du metti waaw émancipation rek lu góor def rek jigéen war na koo mën a def ci yoon ci lu jaar yoon góor fu mu taxaw rek jigéen war na faa mën a taxaw parce que ku wax yar jigéen moom moo tax ñuy wax parce que ñun ñoo nekk ci kër yi ñooy yar góor ñi ñooy wuti dépense ñoo jox ñun ñooy yar xale yi ñooy yar njaboot gi ki war a mën a yar njaboot gi nag des ci kër gi war naa mën a yar xar laa foog. ku ma bëgg a jot danga may woo ci 77 403 97 24 maa ngi dëkk cité Asecna bu Jaxaay en face Daaru Cubb entre Daaru Cubb et cité enseignant Baba Gissé foofu laa dëkk. damaa xaw a sonn nag moo tax affaire yi doy waar. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.